mais aussi boo xoolee toppee sama statut démb day gis am na vidéo yu ma dugal en même temps. parce que yu ma waxoon la. bien avant. waaw kay yu ma waxoon la parce que newoon naa leen rupture totale day am tôt ou tard Ousmane Sonko dañ koy pousse Diomaye da koy dàq. newoon naa leen sax sorti Ousmane Sonko bii di ñëw bu waxee li muy wax ba pare saa waay da koy dàq te loolu am démb def na assemblée nationale liggéey bu am solo Sénégalais yi kontaan mu mettre Diomaye devant le fait accompli pousser ko à bout ci domaine bu ne ci côté bu ne ba tey jii lan nga ci gis comme conséquence mooy mu utiliser le pouvoir de la plume utiliser n'est-ce pas l'article 49 de la constitution sénégalaise bii xam ne da ne le président de la république nomme le premier ministre et met fin à ses fonctions. te article 56 bu constitution sénégalaise am lu mu ci leeral mu ne la démission ou bien la cessation n'est-ce pas des fonctions du premier ministre entraîne la démission n'est-ce pas des membres du gouvernement. c'est automatique boo seetloo moo tax démb bi ñu wàccee Ousmane Sonko kenn nekkatul ministre automatiquement. ministère bu ne ku ko jiite woon wàcce na donc nag loolu mu nar a indi kaaw ci réew mi en réalité bettuma mais bu kenn mer ku mer xam nga liy xew après bu kenn mer. mais avant mer bi bettu la. bettuma loo tax ma waxoon ko mënuma bett parce que nit ki am na yoon bu mu jëloon am na ligne bu son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëloon boo xam ne dafa nekk ligne contraire ak li xam ne moom la projet bi laaj. Ousmane Sonko yàgg koo ñaxtu. mu yàgg ko metti mu yàgg ko exposé gis ci saafara wax na ko démb. ay propositions yoo xam ne def na ko pour mu nekk ay projet de loi mu ne ko xaaraatal nangam na di ko dawloo daanaka donc moom xamoon na ni tôt ou tard day quitté. Ousmane Sonko bi muy dem démb assemblée nationale moom moo la gën a xam ne su waxee ba pare li ko ci fekk comme conséquence mooy day ñibbi d'ailleurs pour une première fois étant premier ministre de ce pays ñu dàq lu guddi nga ñibbi ku ñibbi guddi gi mooy préparé woon na ay bagages am bu yàgg. xamoon na ne day ñibbi. xamoon na ne li muy wax assemblée nationale su ko leeralee assemblée nationale ba pare li ci am comme conséquence mooy limogeage parce que moom jot na information yoo dul jot moo tax mu la daan faral di wax lu gars yi nas suba ba ngoon yëg naa ko lii lépp yëgoon na ko nag xamoon na ko moo tax defu ko pression defu ko stress njabootam defu leen pression defu leen stress waaye dafa am lu ñit ñi di xaar. mooy ok li war a xew après loolu la ñëpp di xaar en réalité. parce que am na loo xam ne su ma ci ñëwaatee donc day nekkaat une répétition éternelle répétition lay doon mais dafa am loo xam ne fa lañ toll li tax ma ne la game bi li nga gis démb sama statut ma ne la game bi mu ngi door a commencer. loolu laa lay expliquer li tax ma ne la game bi mu ngi door a commencer. léegi la pourquoi. xam nga sànq dama la waxal li xam ne ay pouvoir yoo xam ne président de la république constitution sénégalaise moo ko may loolu luñ xam la luñ nangu la mais en même temps constitution boobu noonu dafa am leneen lu mu teg tamit. rawatina règlement intérieur de l'Assemblée nationale am leneen lu mu teg moo tax Ousmane Sonko stratège politique dëggantaan mooy Sonko gis nga jour bi mu waxee dafa suspendre son mandat de député jour boobu laa leen wax def leen attention Sonko xam ne lay xew xam na ne tôt ou tard adduna dafa gudd tànk te nit mën nga ànd ak moom ba jëmmi jamono mu am yeneen tànk Senghor Mamadou Dia Ousmane Sonko démb sax indi na exemple Mamadou Dia moo tax lii di coïncidence lii lu Sonko xamoon la bi mu suspendre son mandat de député nga waroon a xam ne tôt ou tard xam na ne nit ki mën naa changer. te bu changer mën na koo dàq bu ko dàqee faaw mu dem ci législatif pouvoir législatif boo xam ne moo koy téel boppam. moo tax mu suspendre léegi ku suspendroon day jëlaat nag gis nga lii da ko géntu daf ko xamoon moo tax démissionné wul woon dafa suspendroon son mandat léegi nag comme lii am na ba pare lan mooy les conséquences li Sénégalais di xaar ci ñun mooy les conséquences. lan très bien. de ce limogeage lan mooy les conséquences mooy Sonko ci boppam. gannaaw bi mu jógee primature ñibbi cité kër góor gi Sonko moom après day dem assemblée nationale dafay bind une lettre adressé ko au bureau de l'assemblée nationale pour wan leen ne man fonction bi ma amoon dafa incompatible lool ak mandat de député mooy premier ministre ak mandat de député loolu mënul ne article 123 124 règlement intérieur de l'assemblée nationale mu ñëwaat bokk ci assemblée bi suppléance maanaam si ki la suppléé woon day pousse te kooku article 124 bi may na ko ba plus tard un mois pour mu pousse yow nga dugg soo duggee damay wax lii xew laay wax nii su Ousmane Sonko duggee règlement intérieur de l'Assemblée nationale article 15 article 16 mooy permettre kii xam ne moom mooy le président de l'Assemblée nationale bi xam ne Ousmane Sonko moo ko fa teg day démissionner. El Malick day démissionner El Malick Ndiaye. day démissionner article 15 article 16 règlement intérieur de l'Assemblée nationale bu démissionner premier vice-président moom moo koy notifier les députés de l'Assemblée nationale ak ñeneen ñi ci topp yépp ci n'est-ce pas keneen ki nekk vice-président ki ci topp ñu organiser élection
bu ñu organiser élection Ousmane Sonko la ñuy tabb moom mooy nekk président de l'Assemblée nationale El Malick mën naa devenir le premier vice-président de l'Assemblée nationale. à la place de Ismaïla Diop. très bien oui. Ismaïla topp ci après gannaaw bu ci jigéen toppee Ismaïla ñëwaat parce que parité lay doon. est-ce que yaa ngi comprendre. léegi Ousmane Sonko nekk président de l'Assemblée nationale léegi Ousmane Sonko bu nekkee président de l'Assemblée nationale kii xam ne moom mooy Amadou Ba dafa suspendre son mandat. Amadou Ba mi yore tourisme dafa suspendre son mandat moom tamit day ñëwaat jëlaat mandat. nekk député ba léegi même disposition yi lay doon article 123 article 124 règlement intérieur de l'Assemblée nationale kenn mënu ko dindi 15-16 tamit kenn mënu ko dindi bu ñu jógee ci loolu ñu ne ndax président de la république jamono jooj noonu dina mën a tas assemblée nationale ñu ne ko tant que décembre jotul mën na koo tas assemblée nationale article 87 constitution sénégalaise léegi ñu ne jamono jii nii bu tabbee beneen gouvernement mu am beneen premier ministre lan moo war a am comme conséquence motion de censure article 86 constitution sénégalaise article 111 règlement intérieur de l'Assemblée nationale motion de censure léegi motion de censure bi nag session bu ne benn motion de censure la mën a am session bu ne maanaam session bii nii boo si xasee def motion de censure mënoo defaat ci session bi beneen motion de censure léegi motion de censure bu amee article 86 article 111 tamit bu règlement intérieur ak 86 bu constitution sénégalaise kii xam ne moom mooy le premier ministre dafay bind une lettre de démission boo xam ne daf koy adressé au président de la république par force obligation loolu doon par force président bi nag mën na toog ak diir door ko nangu mais démission bi c'est automatique day am. léegi loolu bu amee par exemple léegi yow nga bëgg a gouverner yow président nga bëgg a doxal te yoroo assemblée nationale am ku ma dégg démb mu ne oui am na lu taxaw mooy gouverner par ordonnance. oui mën na gouverner par ordonnance man ko defal ndànk li nga xamoo ci dara. non boo ñëwee rek ne day gouverner par ordonnance da ngay teey. te article 77 constitution sénégalaise. ndox bi dal na. waaw teyal rek da ngay teey. article 77. oui constitution sénégalaise. pour nga gouverner par ordonnance. l'Assemblée nationale mooy nekk en amont et en aval. ci moom la ñuy tàmbalee ci moom la ñuy yem. ne ma nan lay demee. ayca. article 77 constitution sénégalaise. exécutif bi dafay demander autorisation assemblée nationale pour mu mën a gouverner par ordonnance à travers lan une loi d'habilitation. une loi d'habilitation boo xam ne assemblée nationale moo koy voter loi boobu mooy permettre wala mooy déléguer le pouvoir de légiférer kan la koy déléguer kii xam ne moom mooy exécutif bi. légiférer maanaam mu mën a prendre des mesures yoo xam ne ci domaine de loi lay doon est-ce que yaa ngi comprendre. loo xam ne. day méngoo ak yoon loo xam ne liggéeyu assemblée la woon ñu délégué ko jox ko n'est-ce pas exécutif bi. léegi mu jaar ci ratification lii ay texte la ratification ñu dem conseil des ministres ñu adopté ko soumettre ko assemblée nationale pour ñu voter ko su la neexee soo ko indee ñu rejeté est-ce que yaa ngi comprendre. comme nañ ko bañ a rejeté. waral la ñuy faral di wax crise institutionnelle. non dina am pour dire vrai rek après yëpp dina am bu ñu ko rejeté maanaam du jàll yow loo bëgg a doxal du jàll lenn rek nga man moo tax ñu tegle article yi nii. ci constitution sénégalaise xam nga article 86 mooy motion de censure. ñu teg ci 87 dissolution de l'Assemblée nationale. mooy motion de censure bu amee par conséquent président de la république mën na dissoudre assemblée nationale parce que amul majorité parlementaire mais dissolution bi dafa am lu mu laaj mooy 2 ans de législature par force. léegi 2 ans yi su matee dafa am lu la loi bi wax notamment 87. mu ne la après avoir recueilli ñu ne la lan l'avis du président de l'Assemblée nationale ak celui du conseil constitutionnel mais foofu disposition bi préciser wul ne avis bi bu favorable wala favorablewul mën nga ko def wala mën na ko def la preuve avec parlementaires yi fi nekkoon ci jamonoy bi fi Macky Sall jógee président dafa tas assemblée nationale te amaana sax kii jiite woon assemblée nationale d'accord ci woon mais problème bi loolu problème bi xam nga lan la mooy soo ko tasee ba pare si diiru 90 jours au maximum da ngay organiser élection obligation. très bien. da ngay organiser élection te élection yoo organiser Sénégal Ousmane Sonko da lay làbbali yu metti 130 députés la Ousmane Sonko amoon soo organiser élection Ousmane Sonko day am 150 députés te boobaa doo mën a tasaat assemblée nationale tant que 2 ans de législature jotul te boobu day fekk ñu yegg 2029 maanaam Ousmane Sonko dama bëgg Sénégalais xam ne Ousmane Sonko dañ ko protéger dafa protéger wu ba pare Ousmane Sonko mu protéger boppam parce que am na ñoo xam ne démbale ñu ngi xaw a tiit ci conséquences yi naan ndax duñ ko indil problème ndax du am problème après déedéet Ousmane Sonko dafa teel a protéger boppam na la protéger boppam mooy bi mu suspendre son mandat léegi Ousmane Sonko instant bu demee assemblée nationale bu ko jiite
mënoo ci moom dara yow da nga yor pouvoir mu yor pouvoir exécutif constitution moo la ko jox pouvoir législatif constitution moo ko jox d'ailleurs sax yow bu ñu demoon ba nga am difficulté wala nga démissionné moom mooy nekk président de la république da ngaa yor mu yor nga jiite mu jiite léegi nag cohabitation boobu foofu lay ñëwee nag léegi en réalité da ngay doxal muy doxal bés boo dissoudre mu defaraat listam gañe la bu la gañee tamit dañuy wéyal noonu ba élection présidentielle ñëw élection présidentielle bu ñëwee day gën a metti ci yow moo tax ma ne ku yaakaar ne Diomaye mu ngi gañee wala gañe na mooy xamoo li xew d'ailleurs du gouverner gouvernement bu mu fi mën a teg tamit duñ gouverner duñ doxal mënu leen instant Diomaye mënatul doxal fi mu ne nii dossiers yëpp ministre yi ko yoroon ak maîtrise bi ñu ci am ñeneen ñi bu ñëwee duñ ci am maîtrise boobu réew mi day gën a dugg ci guddi yoo xam ne doo xam fu muy mujj mu nekk lu yéeme te moom moo ci gën a perdre d'ailleurs instant bi li mu def tayu ko limogeage bi en réalité nekkul lu mu tay tayu ko dañ ko poussé à bout